أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة صغائري مع الكبائر ومن ضمائر. غافر لغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لي في العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعا. اكشف لي الأسرار والغوامض يا خير من كشف سرا غامضا. لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصف الخلدا. لكل دا تفكر الأعظم يا ربي بك والتعظما قلميا. هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بشكل من يتوب وللظواهر أبما الغيوب. خبر أكن بي طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gannaaw ba nu sante yàlla julli sërmal ci yonente bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbokki julliteek mbokki taalibe bi yëpp di nuyu mbokki daaray salaatu ala nabi waaye di nuyu mboolem fu ab jullit nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Sunu jotaayu tey bii nag li ko tax a jóg mooy bis bii nga xam ne nii moom la ñuy waajal muy bisub salaatu ala nabi, bis boo xam ne nii julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu tax a jóg ak di waxtaane njariñu salaatu ala nabi. Gannaaw loolu ñoo ngi nuyu mboolem mbokki waa daaray salaatu ala nabi ak mboolem kuréel goo xam ne rek yéen a ngi jullee ko sëlmal ci Seydina Muhammad Seydul Basar. ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaare waa diwaanu salawaat di siyaare waa keppaango salaatu ala nabi ak mboolem kuréel yëpp ñoo ngi leen di siyaare. tey jii nag waa daaray salaatu ala nabi ñoo teewoon fii ci kër Serigne Mouhamadou Bassirou Touré doon waajal sunu bisub salaatu ala nabi bu ñu amal le 7 février ci ancien garage kër Serigne Touba Cheikhoul Khadim. muy bis boo xam ne nii mbooloo mi nga xam ne nii bokk nañ ci lenn ci mbooloo yi nga xam ne nii julli ak a sëlmal ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam moo nu tax a jóg. ñu nekkan ci nag ab diir ba yàlla dogal ñu jàppal ko bis bëgg koo jëmmal di ci woo àdduna sépp. loolee daal tey jii mooy ndaje mii nga xam ne tey mooy ndaje mi ñu fi daje ngir rek ubbee ko waxtaan woo xam ne nii jubluwaay gi mooy bis boobee nga xam ne moom la ñu dëgmal muy le 7 février. di ci profité nag di siyaare mbokki daaray salaatu ala nabi yëpp li ko commencé ci kilifa yi ku ci mel ni Serigne Mouhamadou Bassirou Touré, Serigne Modou Khary Mbacké ak mboolem kilifa yi ñu àndal soxna yëpp sunu yaay maam Jaara yaay daara mu yóbbaale mboolem soxna yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi. kon sëñ Modou su ko defee rek liggéey bi moom foofu lañ koy doore. la ca toppit mooy groupe yi nga xam ne nii ñoom lañu àndal ci liggéey bi mboolem fu ci waay nekk ak mboolem bàngaas yëpp muy daaray salaatu ala nabi ak bàngaas yëpp ba ci daaray salaatu fatixi daaray sàkko xam-xam jàng du wees ba ci daara ji nga xam ne nii sëñ Jili Abdou Khadre Sylla mi moo ko jiite nga xam ne nii sëg àjjuma jot ñu wàcce fe kaamiru alxuraan yooyu yëpp di ay bàngaas yu bokk ci daaray salaatu ala nabi. noo ngi leen di siyaare waaye di leen woo ci bis bi nga xam ne ni daal mooy bis bu nu jagleel yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ne mbooloo mi ngeen gis ñu teew ñëpp ak ñi ñëwut suñuy yitte mooy di julli ak a sëlmal ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. loolee daal mooy cosaanu wala boog mooy sababu ndaje mii nga xam ne nii moom lañ daje tey jii. su ko defee nag ci kanam tuuti des na jox Serigne Mouhamadou Bassirou Touré kàddu gi mu gën a leeral ci liggéey bi waaye gën ñoo ñaax gën ñoo soññ ci salaatu ala nabi yi nga xam ne nii njariñ la lu ànd ak lor te fi mu ne yaakaar naa nit ñaa ngi bëgg a yeewu nag ci salaatu ala nabi ndax fu mu ne foo dugg rek nit ñaa ngi yor ay kurus di wérd di julli ak sëlmal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy njariñ loo xam ne ni daal yërmande loo xam ne nii ku du tëb jullit rek jàpp naa ne xéwal gi moom bokku ca ndax daa am xéwal goo xam ne ni moom ñun ñëpp ko bokk waaye am na xéwal goo xam ne ku du tëb jullit bokku ca
lii nag daa bokk ci xéewal yooyee muy njariñul julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom jullit yee ko moom ba tax na kon ñoo ngi soññ mbooloo mépp nag ñu gën cee farlu te gën koo jox yitte te it liggéey bi nga xam ne dañ ko door ba léegi kenn ku nekk lim bi nga ci yoroon toujours dañ ciy soññ rek ngin gën a fonk lim yi su ko defee nag it ñoo ngi soññ mbokki soxna yi bu bis baa képp koo xam ne mën naa ñëw ca waañ wax noo ngi la cee woo ndax daaray salaatu ala nabi dafa fas yéene kat yaatal liggéey bi rawatina lu jëm ci ay teraanga ak i bernde ba tax na loolee day liggéey bu dis boo xam ne nii sàkku nañ ci ku ca mën a jàpp ngeen jàpp ca ndax dañoo fas yéene togg ay ñam jox ko jaami yàlla ya nga xam ne nii ñoo fay teew ñam yooyee nag bëgg nañ mu sakkan bëgg nañ mu neex bëgg nañ mu silwise bëgg nañ mu tegu ci yoon la ci toppit dañoo bëgg a topp lenn ci daaray alxuraan yii nga xam ne ni ñu ngi ci dëkk bu sell bii di liggéeyal yàlla di liggéeyal yonent bi waaye di liggéeyal Serigne Touba Seexul Xadim ci alxuraanu karim ñu fas yéene topp daara yu bare bari yóbbu fa ay ñam jox leen ko ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala ndax ku ne alxuraan kat ni Serigne Touba ku ne Serigne Touba sa xel dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolee dañ koy liggéeyal Serigne Touba ci bisub salaatu ala nabi bi ba tax na kon loolee ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn kon su ko defee foofu la ñuy tënkagu kàddu gi jox sëriñ Mouhamadou Bassirou Touré kàddu gi ba ci kanam bu laajee jugaat rek ñu soo ko jugaat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla mi borom mi defi di julli di sëlmal ci ki nga xam ne suñu borom moo ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mi def yëpp ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp ak mbokk yi ñu xeetaan fu ñu mën a nekk ci àddina bi ñu ngi leen di nuyu nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jàmmi suñ boroom yërmandeem barkeem yàlla nekk ci yéen ak ci ñun di ndokkeel ñëpp nag ci jataay bu tedd bi nga xam ne jataayu yiwu la jataayu njëggal la jataayu tudd yàlla la kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp li ñu fi tax a daje nag mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal mu war a am le 7 février kon loolu rek moo ñu fi dajale julli ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallama sun borom moo ko digle ci alquran te nam ko diglee nag day digalin u yéeme ndigal yëpp yàlla naan yéen ñi gëm yàlla def leen nangam yéen ñi gëm yàlla julli leen yéen ñi gëm yàlla woor leen waaye ba mu agsee ci julli ci yonent bi nag daa njëkk a wax ne man yàlla ak samay malaaka waxtu wu ne jamono ju ne saa su ne ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soog ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loola ngëneel la alquran ba mu jeex am na juróom-ñett fukki yaa ayyuhal lazina amanu ak juróom-ñeent 89 bii rek fi yàlla di diglee julli ci yonent bi moom moo ci nekk ci diggu aaya waaye ci des yëpp njëlbeenu aaya wala bopp saar bii rek moo ci nekk ci diggu aaya kon julli ci yonent boobu yiwu addina ak yiwu alaxira yëpp daje na ci day taxa mucc ci mbëggalum bàmmeel Sëriñ Tuubaa bu ñu demee ca Majmahun Nurayni nee na li gën a gaaw gën a mën a mucc la ci mbëggalum bàmmeel mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ku ñu wax alxasan al basri yi dafa mas a am ku mas a ñëw ci moom ne ko sama doom dafa faatu doom ji jigéen ñu gis ko ci gént ñu ñoj ko ceene ko boole tànk ya ak loxo ya ba noppi di ko mbugal ci sawara ba noppi di ko sotti godron bu tàng noonu lañ ko génte bi ñu ko waxee alxasan al basri mu ne kon de doy na waar waaye ñu teg ci fan yu néew alxasan al basri moom mi ñu nettali woon gént gi moom mu gént kooku ñu doon mbugal mu gént gis ko mu nekk ci àjjana nekk sol mbaxane buur yooyu toog ci ñëwaane urus alxasan basri ne ko waaye yow
lan mooy sa dëgg-dëgg mbir fan yi ci ginnaaw gis nañ la nga nekk ci mbugal tey ma gis la nga nekk ci xéwal lan mooy sa mbir mu ne ko sama mbir de mooy armeel ya ma nekkoon motoon nañ fa juróom benn fukki junni néew ak juróomi téeméer 60 500 ñun ñëpp ci mbugal lañ nekkoon waaye nag xéwal gi ma nekkee ni li ko waral mooy armeel yañ nekkoon benn waaye moo fa romb julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam genn julli biñ ñu séddale jox ñu ko biñ ñu séddale tiyaaba ji man ci laa amee lii loolu Sëriñ Tuubaa moo ko nettali ca Majmahun Nurayni Sëriñ Tuubaa nee na ca Majmahun Nurayni am na koo xam ne ni moom bañ ko dencee rek Munkar ak Nakiir ñëw rek di ko tàmbalee laaj waaye nee na bañ accès rek bu ma tàmbalee laaj rek nee na am nit ku yiw ku sol lu rafet yor xet gu neex dox sama digganteeg ñoom daal may li ma war a tontu ma tontu ko ñu dem bañ demee ma ne ko waa yow yaay kan mu ne ko man jëmm laa joo xam ne dañ maa bind ci baril gi ngay baril nga daan baril li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi joxoon ma ndigal ne foo nekkee ci xat-xat wala jafe-jafe naa ñëw xett la Sëñ Tuubaa nee na am na ci koo xam ne moom nee na bu yomal xiyaamee dañ ko war a teg di ko xisaab waaye nee na ñu isaab samay bàkkaar isaab samay julli ci yonent bi samay julli ci yonent bi ëpp nee na noonu ci laay dugg àjjana kon yëpp njariñal julli ci yonent bi la Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a tàqali ko ay bi ba kanam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg a mucc ci saytaane ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga boo demee ca Masaalikul Jinaan sax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na ginnaaw boo jooxee farata yi ba noppi li gën a màgg ci li ngay ngoy mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko nee na day nit ki da koy yóbbu ba àjjana moom julli ci yonent bi nit ki nee na julli ci yonent bi da koy taxa mucc sawara julli ci yonent bi dafa bari tiyaaba ba mel ne ku goreel ab jaam kon yëpp njariñ la ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci nitu yàlla yi koo xam ne nee na suma juumul Sufyaanu Sawri la dafa aj Màkka benn at waaye mu gis benn xale bu góor daal xale bu góor bi fépp fu mu taxaw bu wër Kaaba gaag dox Safa ak Marwa moom daal du def lu julli ci yonent bi rek lépp rek Arafaat lépp rek julli ci yonent bi deful geneen ñaan ne ma ne ko xanaa da ngaa xamul geneen ñaan mu ne ko kay xam naa beneen ñaan mu ne ko kon lan mooy sa mbir ak salaatu ala nabi mu ne ko sama mbir ak salaatu ala nabi de mooy sama waajur laa àndaloon ñuy ñëw di aj ci yoon wi mu feebar bi mu feebaree far faatu waaye bi mu faatoo nag dafa jékki-jékki rek yaram yi ñuul kukk xar kanam gi suñu borom soppali ko xar kanam mbaam ma jàkkaarloo moom nii nee na ma tiit jàq lool jaaxale maa ngi moom rek a nekk waaye nee na noonu ak nga bentu dab ma ne gam nelaw gént waaju rafet sol yëri wax tàll ñëw ba ci sama waajur mu raay biir ba na mu fëkk woon delluwaat mu raay xar kanam ga weex tàll melal na meloon nee na mu dem bëgg a dem ma ne ko yow yaay kan wala benn riwaay ne dana ko xanaa xamuma kooko ne ko déedéet mu ne ko man maay gën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa waajur nag ni ko dal nii mooy doon lekk riba te kuy lekk riba lu lewul sun borom boo faatoo nii la lay def waaye nag bi mu tollee ci jafe-jafe yii baril gim daan baril julli ci yonent bi ci man moo tax ma ñëw di ko xettali kon julli ci yonent bi day xettali nit addina day xettali nit alaxira te it nag ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yemal xiyaamee moo lay gën a jege yonent bi loolu gën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam ko wax nee na aqrabukum minni majlisan yawmal qiyaamati aksarukum alayhi salaatan ki ëpp lu mu julli ci man rek mooy ki may gën a jege yawmal qiyaam nee na tamit buñ demee ba bis penc ba ca mbalkam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ci am ñoo xam ne moom buñ ne tëll rek la ma leen di xàmmee mooy baril gi ñu daan bari li ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikhul Khadim nag sunu yaakaar tey ak ëllëg moom léppam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la bañ na ko ba tuddee boppam xaadimul Mustafa wala xadimul Mustafa te nag
loole julli ci yonent bi da caa am ndax dane ci kubra wa baxdu fa innani li fil jalaali abdun wa xaadimun lil Mustafa bil mathi wa salaatul abadi man Sëriñ Tuubaa liggéeyee ko jaamu bi yàlla laa waaye liggéeyaa ko nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ne dañ ne looy liggéeyal yonent bi mu ne ci di ko tagg ak di julli ci moom kon xadim Seexul Xadim mi ñuy wax ni julli ci yonent bi bokk na tax mu tudd Seexul Xadim moo tax am atam mu xaaj ko ñaari xaaj benn xaaj bi julli ci yonent bi benn xaaj bi tagg te nag xaaj yi muy julli ci yonent bi da koy boole di tagg yonent bi waaye tagg yonent bi da koy mixé ak di julli ci yonent bi liyam te daaxun bis salaati musija kon moom léppam julli ci yonent bi la bañ na ko ba yoonu géej gii mu demoon la ko waral nee na xasiid la gum def muy xasiid ak julli ci yonent bi sama turandoo ak Cheikh Mahamadou Bachir radiyallahu anhu nee na sëñ Tuubaa moo ma wax ci gémmiñam ne ma mu xaddamatul xidma ak xasiid la goo xam ne salaatu alayhi moo ko tax a jóg nee na moo waral yoonu géej ci wuyu gu ko suñu borom wuyu di ko jox ay xéewal yoo xam ni da koy jaar la ci natt min ijabatihi lahu ni'matun fi tayyi ni'matin waaye gis nga géej gi yëpp lam ca nekk fuñ fa mos a jaarale sëñ bi rek julli ci yonent bi ci lay nekk ba muy dem Ndar ak bi doon Ndar ak gis nga Ndar sax xalaat defaree ñaari xasiid yoo xam ni nee na bu ci ne kawe ne dara du xayraat waaye pour wane diggante sëñ Tuubaa ak saraatane bi néeg bu metti bu xat bu bon ba ca Ndakaar dañuy wax ñaari guddi Ndakaar néeg boobu bañ ko fa dugalee ba mu jàngee suratu Baqara jàng suratu Ali Imran ba mu jeex la des ci guddi gi yëpp sëñ Tuubaa moo ko waxal ba mu sew sa tax do nee na ci julli ci yonent bi rek laa nekk boo fa jàpp kon julli ci yonent bi mi ngi noonu gis nga xasiid yu bari sëñ bi def na ko ngir julli ci yonent bi Fathul Qafaar Bidaayatul Xidma Nuuru Daarayni Jaalibatul Maraqib Mafatihul Bichri muxaddamatul xidma muxaddamatul kubra muxaddamatul as-suxra an nasmi ak nateye loolu yëpp sëñ bi def ko ngir julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi mooy sama alal mooy sama patrimoine mooy sama moomeel kon nag julli ci yonent bi mi ngi noonu fi may jeexalee rek dafa am loo xam ne sama waajur moo ma ko nettali nee na dafa mos a wax Sëñ Abdul Ahad damaa bëgg a gudd fan Sëñ Abdul Ahad ne ko soo bëggee gudd fan del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko damaa bëgg barke mu ne ko soo bëggee barke del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko damaa bëgg a mucc mu ne ko boo bëggee mucc del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee lu mu ko wax mu ne ko del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa nag loolu boo Sëñ Abdul Ahad waxoon loolu yëpp am na ko ndax yaakaar naa bu dee gudd fan ci atu olof yi dund na 93 ans yaakaar naa bu dee alal it yaakaar naa bi mu fi jógee ñu koy yoonal lim bàyyi jege na 200 millions kon bàyyi na alal ci mag ma am juróom-ñeent fukki at ak ñett kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal mi ngi noonu njëriñal addina moo ci nekk njëriñal àllaaxira moo ci nekk te nag li ci gën a yéeme mooy boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke boobu dafay dugg ci yow sar ba ci say sët ba ci say sëtaat kon kuy julli ci yonent bi sa bopp yow da nga baax sa njaboot dana baax say sët danañ baax te it nag naa bàyyi fële yi nga xamee ne moo ne ci téere yi waaye nett loo xam ne ni moom ñi ko dund ñu ngi ci kaw suuf amaana ñenn ñaa ngi Tuubaa ñenn ñaa ngi feneen am na ku ma xam koo xam ne julli na ci yonent bi di julli ci yonent bi di ci bari ay lim di ci bari ay lim di ci bari ay lim ba bis noor mu dégg ak dënd gu tar dënn guy gën a jege si di gën a jege si ba mel ne dënn gu dee wàcc xam ne woon nee na mu jekk-jekk rek am ku ne cëpp ci kanamam tiim ko sol yëre yu weex nee na ma ne ci xelam waa kii tiim ma nii kan la mu ne man la malakul mawti nee na mu tiita tiit ndax dafa jàpp ne day faatu ndax ni mu jàng ci téere yi ne koy faatu malakul mawti day ñëw nee na bi mu xalaatee loolu ci xelam rek la ko tiimal ne ko ñëwuma ngir jël sa groupe damaa ñëw di la siyaarti ngir bàyyil gi ngay bari li ngay jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahi alazim fal xaqa wal xaqa aqulu loola kim dal mi ngi dund ci kaw suuf waaw xam naa koo xam ni rasulullahi fekk na ko ci néegam ànd ak Aboubacar Omar Ousmane Aliyu te la ko may mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muqaddamatul xidma bii la jàpp salaata bu ne mu def ko 10 000 fois ba mu àggalee ci la gis rasulullahi ci lu dul ay nelaw kon nanu xam ne
liñ doon jàng ci téere yi ñu koy wax ba tey mi ngi am kuur rek am waaw ku nekk ci salaatu nabi te sellal te farlu ci góorgóorlu ci tey jëf ngir yàlla ku jariñu nga jariñu ku jariñu nga jariñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh